alhamdulillah yaakaar naa taqdim fi du fasaa ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel mbooloo mi si jotaay bi bi ñu yàlla boole si jotaay bi mbooloo mi liñ bëgg a laaj kiñ koy laajal mu ngi dund mu ngi teew ak ñun xam nga lan lañ soxla adiyay Baye Niass moom lañ soxla Baye mi nga xam ne wax na ne jaam ñi nar nañoo perte suur bi muy leere ne lépp mu ngi sama ngëbin man Baye maa téye lépp Baye moomu nag mu daan nettali ne baayam maam Alaaji daan wax ne doom ndax lu muy tekki ndax du moom kon mooma kon Baye Niass si jëmmam ci meloom mu ngi nii jàkkaarloog ñun Baba mii Niass ku ko jàkkaarloog moom dana la wóor ne Baye nga jàkkaarloog ci maana ci melo si his mu ngi nii nag kon addiyaay Baye Niass lañ bëgg a laaj addiyaay Baye mi nga xam ne waxoon na ne bi kenn si yëttin qabla ta'arrufi taharraka Baye moom la ñuy laajal addiya Baye moom nga xam ne moo waxoon ne idi makastu 100,000 sanna min ayami rabbi wa an asma'u kalam al asli al asfa muwajatan fa tahayyartu wa taribtu lima ijtima indi min al lazati wal alam fa idan ana intafa'tu ila hadrat al ushahid fiha haqiqata al haqiqata satan bahtan wa tamsan fiha ma falam yabqa zuhur Baye moom nga xam ne moo waxoon ne wa jultu fil qaybi lam ajid lisati habdan siwaya وجلت في قيب القيب فصاحبت جلالا في جمال فإذا بحضرة قيب القيب تدعوني وتسميني يا أحمد التجاني فتيقنت أن لا مراد للحق فللسر إلى أنا وصاحبت حق الذات ونزرته وواصلته 1000 سنة فجعلني أبا البشر وممد جميع الكائنات والسر الموجودات وآدم الأرواح والأصباح وخملت أمد والنودي يا داوود إنا جعلناك قلبا في الأرض Baye moom la ñu lay xaddi li may wax dama ko firi xajul fa parce que gàmmu sëriñ bi lay xaar pour mu wax nit ñi nañu wax Baye Niass Baye nañ ko wax parce que moo wax ne wal tuuli sahniya yëkkati leen sama mbir te wax na ñooñ leen seen nañ gi lim leen jëriñ nee na ma Basiru Ndaw nee na bu ma wax si loolu naa laaj xaddi rek Basiru ma ko wax nee na bu ma waxtaan ci Baye Baba maa ngi jégoon de Basiru nee na bu ma wax ci Baye Baba nee na su ma waxul ci Baye lu may wax dinaa wax ci Baye Niass Niass Allahu Akbar waa léegi nañ lay addiyaay Baye Niass julli nag julli déglu leen ba baax julli dafa am koo xam ne sariya da koo may na ko taxawal julli te bul wéeru parce que sa kattan moo la may doon am na koo xam ne sariya nee na mënul lool sariya nee na taxawal wéeru am na koo xam ne sariya nee na mënul lool sariya nee na ko toogal te bul wéeru demee ba mu jeex kon addiyaay Baye laay laaj kenn ku nekk da nga joxe comme ni nga mënee monsieur le maire yow laay njëkk a laaj monsieur le maire yow laay njëkk a laaj ku mën a compter na ma compter ma lii compter ma ko Ibou Diouf nee na joxe leen seen tur Seykou Tambeleen docteur alamul xaybi moo di barama joxe leen seen tur Seykou Tambeleen te daa ngi leen di wisit ndax lab ngeen si seeni bara ñaata la 100 000 monsieur le maire joxe na 100 000 compter ma sang ja joxe na ñaata la joxe leen Baye Mbaye Niass rakku Baye daana wax ne ñun waxi kese doy ñu si taalibe kon tamit ba yit yu noonu wax
ak yuux yi doyuñu li ñu doy mooy joxe hadiya Baye Baye nee na waxi kese doyuñu si taalibe da joxe hadiya man mii wax sax joxe gu ma kenn ku nekk na jullee comme ni ma ne Touba yi joxe na 10 000 mu ngi nii joxe naa wala bu kenn wax joxe wu ma atamuruna naas bil birri wa tansawna wa antum tatluuna kon Touba yi booy laaj ci bi joxel comme ñëpp asfal joxe na 10 000 indi leen hadiya Baye ji julli kenn ku nekk na nga jullee comme li nga mane indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye ñaata indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye Baye nee na waxi kese doy ñu si taalib borom risala day wax ne laa yakmulu qawlul imaani illa bil amali wala qawlin wala fi'lin illa bi muwafaqati sunna billah borom daaniye day wax ne al fi'lu misdaqul lisan borom daaniye la lay wax nee na jëf mooy dëggal wax bëgg naa Baye kese du doy bëgg ngeen Baye doomu Baye ngi nii suñu kanam jënd leen hadiya Baye loolu mooy wane ne bëgg ngeen Baye indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye waxi kese doy ñu si taalib Pape Serif laaj naa la hadiya jox ko jox ko dolli de sama papa la ndeysaan sama papa la jox na ma 10 000 joxoon na dooleel sang bi tamit joxe na 100 000 sang Ndiaye joxe na 100 000 monsieur le maire joxe na 100 000 am na ñu mën a julli te du wéeru de ñi mën a julli te bu ñu wéeru nañ ñëw ñaara ma joxagum 100 000 ñëw leen indi leen hadiya Baye indi leen hadiya Baye ji waxi kese du ñu doy si taalibe indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye indi leen hadiya ji Aliou Diagne mu xadam parcelle anamu ñëw na ñaata nga joxe Basirou Ndaw nee na joxe na 10 000 ñëw leen waxi kese doy ñu si taalibe waxi kese doy ñu si taalibe waxi kese doy ñu si taalibe kan la waxi kese doy ñu si taalibe indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye ji kan moo joxe 50 000 ah nee na kàbbu baaxum na ngeen xam nee na joxe na 50 000 fukki junni ah nee na sëñ Aliou Ndiaye ñoom Babacar Kane ñoom ñoo boole 50 000 nee na ñoom ñëpp ñu ngi fi kenn ñoom ñëpp ñoo bokk si 50 000 indi leen hadiya Baye ji waxi kese duñu doy Baye Baye nee na waxi kese doy ñu si taalibe indi leen hadiya Baye ji Baye kese déedéet indi leen hadiya Baye ñëw leen indi leen hadiya Baye indi leen hadiya Baye ji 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 Baye ji jox sëriñ indi leen hadiya Baye ji Cheikh Tidiane Touré ñaata nee na am na ko may wax ne Cheikh Tidiane Konte mu xatam bu magal ana mu nee na joxe na yàgg na Cheikh Tidiane Konte nee na joxe na yàgg na mu ngi nii sa wet indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye ji Ibou Diouf nee na pay baa ngi leen di wisit ndax lam ngeen si Sidi Barham li ngeen di xoote ndax dëggu na pay baa ngi leen di wisit ndax lam ngeen si Sidi Barham li ngeen di xoote ndax dëggu na li ngeen di xoote ndax dëggu na indi leen hadiya Baye li ngeen di wax bu dëggoo indi leen hadiya Baye ji bala ñoo jox sëriñ indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye ji génn leen kenn ku nekk jullit ni nga mane ñi man 5 000 ñi man 1000 francs ñi man 2000 ñi man 500 kenn ku nekk ñëwal indi leen hadiya Baye ji indi leen hadiya Baye ji indi kon ñi ñëw war a ñëw ñëpp ñëw leen ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi am bëgg pour jàkkaarloo sa kanam gis la rek mbégte la jërëjëf Niass Audu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante suñu borom julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu waajur di ziar di ndokkeel suñu sëriñ suñu wasila suñu kilifa suñu baay Baba Lamine Niass sëñ bi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay fi turu waa Parcelles Assainies yëpp am nañu mbégte dalal la fii ci buntu mairie bi Cheikh Basir wax na am solo 2003 ak léegi yàgg na du benn at
du benn weer